بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه bokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant sunu borom allahu subhanahu wa taala di julli ca sunu yonante ba muhammad ibnu abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. alhamdulillahi rabbil alamin. mbokk yi yal na yàlla subhanahu wa taala doole ñoo defal ñun ñëpp a tawfiq. xam ngeen ni am nañ lu mu gàtt ñaar fukki fan yoo xam ni yàlla dogal na vidéo yi nga xam ni moom la ñuy def di leen ko yónnee ñoo ngi ko doon defee fële diggante makkatal mukarrama ak almadinatul munawwara. yal na yàlla subhanahu wa taala nangu ñi fa bëgg dem yàlla yombalal leen, ñi am li ñuy jàmbat yàlla fajal leen ko. yàlla seede nañu mbokk yi maa ngi ñibbisi fii Sénégal daanaka barki biig, waaye ñëw fekk fi ay mbir yoo xam ni mbir yu xaw a yéeme la ci aw nit woo xam ni ndekete woo dafa am lu doon jàmbat ci seen wér gu yaram. xam ngeen ni bari na vidéo yoo xam ne jaar na ci suñ téléphone, ñu partagé leen ko, jàppale aw nit woo xam ni seen bopp daa tëju. yàlla seede na ni am na ca koo xam ni sax yàlla dogal na ca moom du ñàkk la ñu yaakaar ni moo gën ca moom, muy yàlla dafa jël bakkanam. yal na yàlla xaare ko aljanna. donte ñooñe woo nañ ni woo jotuñu nu li nu gëmit mooy di ni foofa la yàlla jaar tuddoon ni fa la bakken ba di jaaree. yal na yàlla subhanahu wa taala yërëm ko. ñi jàmbat ñëpp yal na yàlla faj leen. yàlla dogal nag bi ma ñëwee yem ci kaa bu xaw a yéeme, bokk ci kaa yi, muy ko ñu xam koo xam ni man mii dama koo xamoon ay at ci ginnaaw bi muy nekkee di jàng alquran, laata ma ko mokkal laa ko xam daara jim nekkoon tamit bu baax. yàlla dogal bi mu demee ba mokkal alquran, ànd ak seen soxna nekk ci daara, ubbi daara, yor daara ja moom ak soxna si. moom nag mooy jàngale, ndax soxna si mën naa am yàlla may na ko mu ubbi daara, waaye xale bu góor boobu la yàlla may moom mu mën a jàngale, ndax mokkal na alquran di ko jàngale ca daara ja. xale bu góor boobu nag moom la yàlla nattoo feebar bu ko sonal lool sax, ndax feebaru rein la amee. rein fi deret ji di jaar ci yaramu doomu aadama di circuler, foofu mooy faral di fat. yàlla seede na ni fan yii ci ginnaaw, jamono yi nekkee màkk, demoon nañ ba daara ja ci boppam dañ koo tëj, ndax xale bu góor boobu mënta jàngale ca daara ja te amuñu ko uutu. ci lañ ko tëjee pour mu dem dal di defi ay analyse ak yu mel noonu nga xam ni mooy yi nga xam ni mooy wane feebar bi nan lañ koy faje. yàlla dogal nag yooyu yëpp def na ko ba fi mu ne nii xale bu góor boobu li nga xam ni moom la médecin yi wax, ndax jox nañ ma kayit yi nga xam ni wan nañ ma ko, kayit yi nga xam ni moom lañ bind ci hôpital ba mu doon dem, ci hôpital yi nekk Dakar. yàlla dogal na biñ ko xoolee liñ koy laaj lépp li nga xam ni en tout cas moom bu ko joxee moom opération baak la ci aju lépp mën a am incha allahu rombul 450 000, juróom-ñeent fukki junni, kon matul téeméeri junni, matul 500 000. 450 000 tey bees ka amoon téye ko, xale bu góor boobu yàlla mën naa dimbali ba mu delluwaat ca sagoom, mën a delluwaat ca daara ja, ndax dañ ko war a opérer pour loolu ñu fajal ko. ci laa ni nag naa def vidéo gaaw pour ñu taxawu xale bi. mbokk yi maa ngi leen di ñaan ngir yàlla, lii day ndoxu zam-zam la boo xam ni yàlla seede na ni ñoo ngi ko roote ca teenub zam-zam ba nekk màkk, dal di koy ëndaale. yemul rek ci nekk zam-zam, waaye am na yeneeni mbir yuñ ci def ci mbiri alquranul karim. ci laay ñaane sama borom képp koo xam ni xale bi bokk nga ci ñi ko taxaw, yal na la yàlla taxaw ci àdduna, taxaw la ëllëg yowmal qiyaam. waaye maa ngi jël ndoxu zam-zam bi di ñaanaale borom bi subhanahu wa taala, képp koo xam ni vidéo bi ñëw na ci sa téléphone nga yaatal ko, gën koo tasaare. yal na yàlla subhanahu wa taala taxawu la àdduna, taxawu la yowmal qiyaam, taxawu sa diine, taxawu sa yaram, taxawu sa wér, taxawu sa njaboot, taxawu sa alal, taxawu sa mbooleem loo xam ni moo la laale. mbokk yi ngir yàlla na leen ko taxaw. képp ku am loo ciy def, numéro baa ngi noonu, 77 162 40 20, 77 162 40 20. am na Orange Money, am na Wave. nañ leen gaaw taxawu ko, su ko defee lu ndajale rek ñu gaaw dal di dem jokkoog waaye juri xale bi, ñu gaaw dal di ko yóbbu hôpital pour ñu
opéré ko ndax hôpital ba nee na xaalis rek lay xaar pour mën ko opéré. yàlla ñu ci yàlla defal lu kawe njort. yàlla na yàlla subhanahu wa taala dimbali nu ci. hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.